sa yaay dafa am gàcce dëgg la ko la jaale nga ma quoi c'est bien diñu param si gindigaale mais diñu param góorgóorlu sama yaay musu feeñ télé sama yaay musu baal kenn ax yow sa yaay moo toog si dafa adduna bi di baal Adamo góorgóorlu ngir yàlla man du ma la saagati mais dama lay conseil nga góorgóorlu Adamo xoolal ki sa yaay ku baax la sa yaay nit ku yiw la sa yaay nit ku sell la sa yaay moo la jur ëmb la nampal la kenn fekkewul parce que yaa nga seen xuur yu rëy di paw na lu la neex jàpp sénégalais di saaga ndey di saaga la yow da nga yaakaar ne yow doo ñëw Sénégal ba même bu nekkul dara sax nga rus sa mère man dama lay conseil si am na bees bi Adamo nga jéem a changé Adamo defal yëpp góorgóorlu rang muy góorgóorlu kuŋ muy nekk nit rang muy def yëpp góor da nga war a nekk góor dafa war a nekk góor mais ngir yàlla yaay nga rus sa yaay Adamo rusa sa yaay defal sa mère cër ki ma saag lu mu def quoi maa ngi bëggee gaa yëpp di la bëggee yow Adamo di la nuyu quoi ndax même bu xamaluma moo gën dara li ma xam daal mooy contre naa ko nag dama ne ko li ma xam mooy xam naa ni moo gën aay na ci affaire ordinateur yii kooku kay affaire internet man loolu man maa ko wax du toog loolu man maa ko wax dama ne ko déglu ma bu baax déglu ma de man maa ko tontu ne ko moo gën aay na ci affaire ordinateur affaire internet affaire waree ba réseau yooyu noonu xëy na tam foofu la koy jëlee xaw ma ndax internet moom soo mënee soo nekkee crack ordinateur lu ne mën nga ko man loolu man maa ko kooku dafa aay kooku koy maa ñëw ci moom léegi discours moo gën bu fa dugg foofu sama bis la man sama yoon nekk ci moo gën man sama yoon nekk ci de waxuma ko lu ñaaw dama lay wan affaire bi nu mu demee yàquma ay diggante mais li Tange def moom laay wax Tange doomeram la parce que yow ñu ngi la indi pour nga liggéey pour nga fayeeku dem ngay laaj moo gën du muy liggéey lu sa yoon ma ñàkk man du weesuwul nga may laaj man damaa xam lu moo gën di liggéey lu sama yoon ci moo gën ni ngeen ko gisee laa ko gisee yor naa xaalisam di ko def lu ko neex sama yoon nekku ci ku ci nekk am nga sentir def lu la neex léegi beneen demande bi ma lay laajaat waaw ba affaire bi yëpp xewee Las Vegas la xewee te Las Vegas ku ko xam ne moo gën moo tax ñu ne Las Vegas dëgg la Las Vegas xam ne Sankara Mbaye moo tax ñu ne Las Vegas ku xam Las Vegas ñu xam ne maanaam yéen man daal affaire bi sax dafa ma jaaxal yéen Las Vegas la fay ay nit yëpp mais ba moo gën ak dunguróom ak i dunguróom ak ay esclave am wàccee Las Vegas la Las Vegas commencé toj problème yi di bëri problème mu sénégalais yi dal américain yëpp Las Vegas la dunguru yi ban fa ñëwee mbëri tànn biir yi tagg ko sa bëri yeeg waykatu bongo yi esclave yeeg tondikatu dàll yeeg dugal dàll yi ci poos yi maanaam képp koo xam ne esclave ngay liggéey rek la ñu defoon suñu maam yu njëkk yi rek boo wàccee Las Vegas rek problème am na yéen ñi fa dem yéen ñi fa mujj a ñëw yéen a fa indi problème Las Vegas lépp fa lay xewe njonetal way na ko whatever happens in Vegas lu xew Vegas lay des léegi bu ngeen demee ba mbir yi di commencé di voyage yi comme vol di dugg Amérique di dugg Angleterre mbir yaa ngi dugg France Sweden Nigéria sax tey am na ko ma woo Congo ak Fouta xam nga ne kon Las Vegas rek whatever happens du Vegas rek mais whatever happens in monde day la njole waroon a way pas lu xew kese Vegas lay yemul Vegas de ndax yéen a ngi toj Vegas tamit mi ngi affaire yi daal doy na waar daal li waral loolu maanaam li tax yéen bu ngeen duggee Vegas rek Vegas toj Vegas yàqu ñëwal ci loolu. Vegas yàquwul. non Vegas problème bi nga fa ñëwee la problème yam. waa déglu ma. te Vegas kenn mënu ko yàq ndax américains yi ñoo ñu gën a garaaw mais dama ne la. non waaye américains yi am nañ jàmm. waa déglu ma ko dégg ñu ne am américains yéen rek la ñuy dégg. waa déglu ma Sénégal yaa ngay kattante. Sénégal yaa ngay sàccante.
Sénégalais yaa ngi xuloo mbër yaa ngi xeex bërki démb la fa bëri doon xeex ba police ñëw tere leen courbe añ leen ci kaw nee leen bu leen wàccati xoolal loolu ca Vegas kat nan diw wala bati nan kee Vegas dans situation de 4 heures esclavage yéen lii ba kañ cay Vegas saram nday Vegas rek continuer waaw Adama bàyyi ma ngir yàlla. waaw continuer am problème continuer. oui sama ndey. oui. continuer. dama ne la. Vegas pour man xëy na du ko organiser. butéelu sàngara ak ñaari kilo yamba doomeraam ji. kon de bu la jekk woon laal la ci guddi ko yow daal guddi kii yàlla baax na ba ngeen dendee nekk te bokk leen nekk baaba ngay saw gisu la. ba may saw boobu taluma woon parce que mu ngi doon sàcc boobu mu ngi doon sàcc sama or fan la may gisee boobu or yi moo ko yëkkati ndax man soirée bi yëpp mu ngi may xool maa ngi naan kat kii xëy na dafa naan ñu kii ñoo bokk kër ak wala kii Amina kon lii la sañ si xëy na loolu laa foog ni moom la ma doon xoolee ndaxte sàcc la ma doon xoolee Amina lam takk tey laa koy gaañ loolu la ma doon xoolee. lam beeg jaaro bi moo koy intéressé xamoon na ni su jëlee chaîne bi ma jàpp ko ndax boobu or yi bari na xamatuma moo tax mu tànn ci lam ak jaaro sàcc ko. kon daal mënoon noo waxan ni lam yee ko gën a loolu lëf jour boobu. non la su ko doon tegal ñaari kilo lëf soxlaw ko lam bi ak jaaro bi la visé woon. bu dee li may wax du dëgg bu dee yow Tange sàccoo ma génnal nga teg kaamin nga teg ci sa loxo boo koy teg di tàq ndayam yow Tange. Tange kay lii nga ko yàq nii Tange kay ñëwut a génn. booy teg kaamin di tàq yow Tange sàcc nga. man de Tange xaw ma ko sax. oh Tange xamoo ko dugal ci internet bi benn xeesarkat la def ñaari ñaas. di tan rek yàqkatu der ba pare boole ci sàcc nag. kon day diw. waaye kii li muy def loolu moo ci raw loolu diw moo ci gën a ndaw waaye yow. li ma def diw moo ci gën a ndaw sàcc googu moo gën a bon soo bëggee xam fu xaalis su moo gën jóge da ngay dem ci moo gën ne ko moo teg ko ci néeg ne ko sa xaalis fan la jóge mais man doo ñëw di ma dugal naa ma Amina moo gën lu muy liggéey xaalis bi liggéeyu ko moo tax mu ko lam muy def moom la concerné moo ma concerné sàcc la du journaliste loolu moo ma yëkkati ñu bàyyi ko xel. dégg ngeen loolu sàcc la. dégg ngeen loolu gars yi nee na àq Viviane moo leen dal kii bind na ko. déggoo ma de àq Viviane moo mujjee ci affaire ay protocole Tange Viviane moo ci mujjee Viviane Tange ñaata der la yàq Sénégal ñaata man kee la yàq seen der Adja Diallo yàq na deram keneen ak keneen noonu ñaata nit la yàq seen der Viviane moo mujj ci ñu mu yàq wala Zeyna moo mujj ci ñu mu yàq yàgg na yàq der amul benn sutura Pape Diouf mu yàq Ketchup mu yàq Wally Seck mais di leen ma déglu rek. gaa yi xam nga lan moo des xaalis yi moo gét fan lay jóge nan la koy amee benn yoon laa koy wax dootuma ko waxaat kuy nandi te dëgg di nga comprendre kuy def dëgg demal nga sawi tëddi lii laay wax duma ko waxaat moo gét nu muy amee xaalis bi fan lay jóge ku nandi te dëgg di nga comprendre ne Adamo mii li muy wax dëgg la kuy def dëgg xamal ne kon ngaaka nga génnal sawi sa dëgg lii laa leen di wax duma ko répété waat moo gét businessman la dafa ay ci affaire computer ak internet maanaam dafa intelligent foo ko gis mi ngi ak computer bi affaire internet moom top computer da cee ay nii lay liggéeyee li muy def nii nag Paco Mbaye moo ko dàq foofu ki ma leen di nettali moo nii lay liggéeyee day sàcc ay crédit mais ñi muy sàcc ay Gucci lay doon Louis Vuitton wala nga ne président yi comme mën naa ne Berlusconi wala ma ne Angela Merkel ñooñu boo sàccee seen crédit carte bu dee mën nga ko boo ko sàccee bala ñoo xam ne xaalis bi sàcc nan ko
sàcc nañ xaalis bi day yàgg ndax seen xaalis bi moo bëri da ngay jékki-jékki sa compte nga xool 100 000 jóge ci wala 200 000 comme ça yooyu la demee léegi man maay Mo Gates Awa moom mooy jënd oto léegi Awa dafa bëgg a jënd Ferrari bii nii 25 millions lay jar mais Awa moom amul 25 millions moom Awa 15 millions kese la am mais amul problème man maay sàcc crédit Gucci carte la li ma lay wax du xoos carte de dama bëgg ngeen doon nattinde xoos ak crédit yi bokkuñu waa Napoli dañ koy def ci la ñuy dagg bee yi di ko jaay ku nekk Napoli xam nga loolu maanaam xoos carte ak sàcc crédit bokkul ba tey léegi moo carte yooyu noonu moom lay sàcc crédit ci online bi ci lay jëndee oto bi su jëndee oto bi ba pare yow xaalis bi nga koy jox kees nga ko koy jox liquide moo du yor banque de moo liquide rek lay joxe liquide lay joxe wala li nga koy jox léegi bu fekkente ne da nga koy fay carte da nga koy def per carte Amérique ñi nekk Amérique xam nañ ko da ngay dugg ci tabaakaay bi nga def ko per carte léegi nga mail ko mu jël ko bu yeggee banque da koy retiré mais du doon ci turam la koy jëlee per carte lay doon noonu lay liggéeyee noonu lay amee xaalis loolu moom mooy business yu Mo Gates est-ce que dégg ngeen bu baax li ma wax wala dama ko war a répéter léegi bu fekkente ne xamu leen li ma leen wax mën naa leen ko répéter waat booy bi loolu mooy business am loolu mooy liggéeyam man dama leen wax lu leer loo xam ne mi ngi may seetaan du ma ci fen kenn jërul lu ma fen sama àdduna nii lay liggéeyee ba am xaalis loolu lay business am deuxième bi ma leen di wax mooy hôtel yi soo duggee ci hôtel dafay am koo xamante si ñoom ñaar ñooy liggéeyandoo man bu ma demee ci biir hôtel bi jël néeg xam nga hôtel yi carte la di fay lu ci ëpp ma fayee carte damay am reçu gel bi day am reçu bu signé ba pare moom day jël sa reçu jox la léegi gel bi moom photo rek lay def xam nga lan la si moo soxla maanaam dernier chiffre yi nga xamante si ni moo nekk ci compte bi dernier chiffre yi moo bu ko amee rek mën na dem ci internet bi sàcc sa crédit am lu mu génnee ci yow sa xaalis noonu la ñuy joobee mais ki nekk ci hôtel bi tamit du def gratuit parce que bu paree da ciy am bénéfice noonu lay booy bi di businessé loolu moom mooy xaalisam Mo Gates amul benn tur kese ay tur yu bëri la am tur yu bëri la am amul benn tur kese tur yu bëri la am gis ngeen Mo Gates ni ma leen ko mën a nettali du envoyé benn transfert boo xamante si nii en distance la koy def nga gis si turam barki alxuraan karim du envoyé benn xaalis boo xamante ni en distance lay doon comme mu nekk fee yónnee Sénégal wala mu yónnee France wala mu yónnee Espagne mënul loolu nit lay woo mu jël xaalis joxeel ko ba muy may Alaaji Mbay 5 millions yi bu fekkee dëgg la xaw ma nag ñaata la ndax mën na 5 millions mais Babacar Diaspora moo génnee xaalis boobu noonu jox ko Alaaji Mbay mi ngi may seetaan xaalis à distance moo du ko génnee moo mënut a génnee xaalis boo xamante ni en distance la maanaam day voyage mën na la jox nii nag turam du ci nekk ku mu mos a may mu doon turam génneel ma ko fii mu ne la Mouhamed Diallo moo ma may lii nii la ma ko yónnee reçu baa ngi nii ñu ngi may seetaan Sénégal ak may seetaan def ko YouTube nga foto ko noonu lay joobee noonu loolu mooy joobam Alaaji Mbay mu jox xaalis bi Babacar Diaspora moo ko joxe Sénégal moo joxe xaalis bi foofu